li nga xamante ne moom mooy intersyndical bi nekk au niveau du port dañu génn attaqué ki nga xamante ni moom mooy le nouveau directeur di Waly Diouf Bodian moo nekk ni Waly Diouf Bodian moom la ñu tabb mu wutu ki nga xamante ni mooy Mountaga Sy foofu ci port autonome de Dakar waaye moom bi mu ñëwee fekk na fa ay recrutement abusif nag bu ñu ko waxee mooy di jël di nokkos ay nit rek ci biir boîte ci biir entreprise pour satisfaire une clientèle politique directeur bu ñëw rek indaale gàngooram indi ay nitam di dugal rek sans pour autant tenir compte des finances de l'entreprise dañu waxante dëgg loolu moo xew ci réew mi alors Waly Diouf Bodian bi mu ñëwee xool li xew gis ne am na ci lu tolloog 700 agents yu ñu jëloon seen contrat dafa jeex ñu continuer di percevoir ñu continuer di liggéey te boo xoolee profil yi généralement da ngay xam ne lii du entreprise bi lu mu soxla la mais c'est plutôt dicté par une commande politique maanaam dañoo bëgg a satisfaire une clientèle politique pour que tout simplement mun a assurer li nga xamante ni moom mooy une base politique jubal jubbanti nag buñ ko wootee bokk na ci lépp loo xamante ni dafa dëng jaarul yoon fuñ ko fekk dañ ko war a teggi jubbanti ko ba mu jub te Waly Diouf Bodian ci loolu la taxaw alors intersyndical bi nekk port génne benn bataaxal boo xam ne dañoo teg ay tuuma yu bari ci li nga xamante ni moom mooy deram wax ni dafa dàq lu tolloog 700 personnes 700 agents ba pare def ay mbir yoo xamante ne teguwut yoon ci ay marché public ci ay marché public nag temps yi dafa xew de gis ngeen ONAS démb ki nga xamante ne moom mooy docteur Cheikh Dieng génn na def point de presse bu gudd a gudd lu ne mu wax ko alors ki nga xamante ne moom mooy le concerné di Waly Diouf Bodian tey jii weddi na tuuma yooyu nga xamante ne moom lañ teg ci kawam te li mu wax xel nangu na ko parce que recrutement abusif ak fi réew mi toll kenn waru koo nangu parce que une boîte dafa am lu mu àttan ak lu mu àttanul boîte entreprise dafa am lu mu soxla ak lu mu soxlawul amul benn entreprise boo xamante ni satisfaire une clientèle politique dina tax mu jëm kanam loolu mooy dëgg donc li mu def ku ko ci mere c'est parce que tout simplement say intérêt la ñu laal mais fu ñu wootee jubal jubbanti DG bu ci tegu sénégalais yi dañ la war a applaudir et ceci doit faire tache d'huile dans toutes les entreprises de ce pays nga xamante ne fépp foo xamante ne l'ancien régime dañu amoon cette manie de recruter abusivement lors des derniers mois de leur donc de leur présence à la tête de ce pays loolu la ñu seetlu loolu mooy dëgg même président de la République sax moom il était dans le coup di jël ay décrets yoo xamante ne à un mois de ton départ des décrets qui compromettent
ki nga xamante ne moo la war a remplacer ay décrets yoo xamante ne c'est des décrets qui veulent mettre en mal ton remplaçant vis-à-vis de la population wala vis-à-vis d'une corporation. Donc Waly Diouf Bodiang doxalal bokk naa ci ñi nga xamante ni ils te font entièrement confiance doxalal. wax nañ ci sa kaw ci li nga xamante ni moom mooy ay chantier yoo xamante ni nee nañ ni ñu ko defee jaarul yoon ci en tout cas procédure yi nga xamante ni dossier d'appel d'offre noonu lay doxee mais loolu c'est pas un dossier d'appel d'offre DRP la demande de renseignement et de prix Waly Diouf Bodiang nee na ñoom dañu confondre li nga xamante ne mooy dossier d'appel d'offre ak demande de renseignement et de prix. beneen aspect bi mooy syndicaliste ma yaakaar ne syndicaliste rôle am mooy défendre les intérêts matériels et moraux de ses mandants waaye le contrôle des procédures de passation de marché dama yaakaar ne ñoom loolu ne bokkul ci li nga xamante ne moom mooy seen attribut parce que dans ce pays am na des structures yoo xamante ne dédiées pour que en cas de litige wala bu fekkee ne marché bi procédure bi jaarul yoon foofu la ñu war a dem directement ñoo war a intervenir bokk na ci DCMP la direction centrale des marchés publics. Donc li ma wax ne ñii am na ñu nekk seen ginnaaw kenn mënu koo dindi dana jafe ñu teggi ko parce que nag dans ce pays les nouvelles autorités ont en face une nouvelle opposition boo xamante ne pleine aux as bari nañu xaalis te ñemewuñu ce qu'ils font ils se cachent tout simplement derrière des gens pour ñu defal leen leur entreprise de déstabilisation du régime loolu mooy dëgg am nañu xaalis te ñemewuñu opposé wu parce que la réalité mooy ñoom ku ci nekk y a quelque chose à te reprocher ñemewuloo feeñ parce que xamoo fi nga jëm parce que li nekk sa kanam dafa lëndëm qu'est-ce qu'ils peuvent faire c'est essayer par des moyens très subtils utiliser seen xaalis jël ay nit donc ñu xeexal leen à leur place